président ci Sénégal mbaa dafa am weeru ñii ak weeru ñee le quotidien ne ma en tout cas korite gi moom ren jii ci pëcc xoola am ba ñuy door moom daal dina ñuy booloo benn koor moo daal di am ci réewum Sénégal waaye kori gi waroona ñenn ñi nag ña ngay xam le ni am nay localité yu bëri ci réew mi yoo xam ni gis nañ fi weer bi rawatina nag bët saalumu réew mi le quotidien ne ma waaye commission nationale bi moom nee na gaaw rek samedi tribune yéene kaay ne ma tàmm nañ ko def nañ ko wari nañ nag ci wàllu pëcc xoo Sud Quotidien naan kon amati na kay mooy korte goo xam ne ci ñaar ci fan lañ koy amal ci wennum réew aljuma ji dina am tey ñoo xam ni daañu wari niki ëllëg ci samedi gi nee ñu dina am ñoo xam ni dañuy wari te ñaari communauté gi yépp nekk ay jullit l'observateur sampu laaj mbaadu nag weer wi du wenn woo xam ni ñoo ko bokk muy daal di tàkk di jayi ngir ñëpp tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany daal di nay samp laaj président Macky Sall fan lay jaar ba bokk ci les élections moom Bougane ci tribune yéene kaay naan dëgg la F24 laa bokk plateforme boo xam ni daanaka dugg na ci taarix mësta am ci réew mi muy société civile muy politicien foo mënti bokk daal di nga ne ci sarax ngir daal di wormaal réewum Sénégal sàmm la nga xam ni mooy sunu caatum réew Bougane ne dama ne xeex bu am ci réew mi ci troisième mandat bokk naa ci te xeexu président Macky Sall duma ci des gannaaw duma ci doon waya géy naan xam nga li ma lay wax mooy fii Sénégal gii nga xam ni fii laa dëkk fii laa yaroo Sénégal gii laay xeexee troisième mandat bu président Macky Sall jaaree ko nag ci F24 bi nga xam ne kenn mënu koo taxal kenn mënu koo tilimal Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall am na ñuy laam-laamee naan dana sampaatam déet géy naan man daal gaw ma ni boobu honnêteté mi ngi ci moom man la ma gis mooy président Macky Sall dafa fas yéene samp ndëndëm wor sénégalais yi ci kàddu yoo xam ne joroon na ko ak ñoom maa ngi tàmbali mandat boo xam ni mooy sama bu mujj réew mi ko di yéene ma Idrissa Seck nag moom mbaadu bii mooy mujjanteelam ci wàllu politique conseil économique social ak environnemental lu toll ci téeméer ak juróom-ñett ci téeméer ak ñaar fukk ci conseiller nee ñu Idrissa Seck na able te moo ne day idée président Macky Sall ngi am relation boo xam ne compliqué na jaxasoo ni wëñ kenn bëgg ta bàyyi mbagguk moroomam te xam nga président Macky Sall mii bés bu ko idi bàyyee image am dana yàqu fa yallaaxu l'observateur naan gise nañ de te gise bi nag ngir waxtaan ba déggoo ci kàddu la te fan yii daañu génn communiqué waxtaan ci seen gise boobee tribune yéene kaay naan kon kaay maa mën maa ëpp doole maa lay wax nag diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall la fa xewoon démb ca palais ba dëgg la moom président Macky Sall dalal na ndaamal Kajoor ca palais waaye nag bu doon sëy la jàppale li tas wa am na démb maye baat tàbbi na waaye nangu baat daal dinay tàbbi yéene kaayub dee média bi ne ma mani la sëy bu doxoon diggante idée président Macky Sall jeex na xanaa kay fi mu ne jàpp idda ci des tribune yéene kaay ne ma waxtaan nañ ba daal di déggoo ci seen biir diggante idée président Macky Sall nee ñu ku ne na bàyyi mbaggu moroomam réeroo amu ca wax ju ñaaw amu ca waxtaan wa déggoo la ñu def ñu ne sëy bi daal mënta dem nan ko tas l'observateur naan gise nañ te fan yi daañu wax tribune yéene kaay ne ko du nee naa la maa mën Idrissa Seck kay mooy wax moom ci boppam du yàgg dara dina génn xam le ni bàyyi na Benno Bokk Yaakaar tribune yéene kaay ne ma ña bàyyee assemblée nationale ak boppam ak yàlla moom moo di waa APR fi mu ne nii nag ñàkk ganu ñàkk daanaka témboo ak opposition bi ci assemblée googee moo leen di bëgg faat fi mu ne liggéeyu assemblée nationale taxaw la def dara doxatul ci gile assemblée bu Sénégal ñu daal di tëj ràpp assemblée nationale amul genn dogal goo xam ni jël nañ ko wa benn loi boo xam ni voté nañ ko fa moo ne day député yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi ñi ngi laaj ay laaj assemblée nationale ak i jëwrin ak ñenn ñoo xam ne ñi ngi jiite lenn ci réew mi waaye France réew mi jaxasoo ba maar day taali la problème yi daal di bari lool luubal geeg def maa tey gi mel ni tulleeg maale tribune yéene kaay ne ma député opposition bi di laaj ñay luubal ak ñay def la leen saf ci réew mi ak ña nga xam ne ñi ngi dund tooxi dóora te ay doomu aadama teg leen ko lu ko waral assemblée nationale ne gis naa seen laaj ti jiw ma tribune naan man mauvais perdant rek APR daal di opposition timboog moom fi mu ne moo koy bëgg faat le quotidien naan man bu mu neex ba ngeen fàtte ni ñaari Corée am ci réew mi ren tribune yéene kaay naan kon bu mu neexit ba ngeen fàtte ni tailleur yi daal dina ñuy déborder lool ren ci réew mi njëgug dem ak dikkit ñu daal di koy yokk lool ci réew mi l'observateur naan kon fi mu ne ragal xar ak grippe aviaire tax na ci korte yi gaa yaa ngi roñ-roñi daw bu nag wi le soleil yéene kaay naan lu mu métti ma xamal leen kanema département de Goudomp la nekk suufu mankaañi la dëkk la goo xam ni neex naa nopp loo neex naa dunde le soleil naan man tey laa la koy xamal ngir boo fa demee xam ni daal daanaka aljana ju ndaw la l'observateur naan man lu toll ci 1 milliard ci xaalis woo xam ni baaxul foo biyee daal dinañ koy teg loxo ci Kër Massar ñeenti nit ñu daal di leen ciy jàpp bokk na ci koo xam ni ab gradé la ci armée nationale bu réewum Sénégal l'observateur naan man xale yi taalibe yi nga xam ne dañ ne woon dañ leen di génnee ci yalwaan gi 2 milliards ñu daal di ciy def 2 milliards ñu digoon ko sëriñu daara yi waaye France daal di xidéem tey la xale yi gën a génn ci mbedd mi tey lañ gën a yalwaan l'observateur naan man daaneel ak man ma xamal la maaman bii nga xam ne da doon ñaanal ay xale yoo xam ne dañ doon def baccalauréat moom maaman bi xale yi joxoñ ko ne gannaaw ñaan gi dafa am lum leen jox daal di àgg seen kaw wiyole leen ba ñu ko tëjee
yóbbu ko chambre criminelle fas ko yéene atte Maamën bi dafa janoog juge yi ni leen xool leen ma bañ xool naan leen sama lépp fay ndar neewul ràññ ñu ne ko aha mu ne leen dara doxul juge yi ni ko loo wax mu ne ma ne samay lamp tàkkul ñu ne ko aha mu ne dama tële ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm